ak ña nga fa nekkal yàlla dafa leen taw fépp bu tàmbalee ci bisu tey bi nee na gis na seeni yéene bi leen Cheikh Assane wooyee ci suba bi mu ko woowee na ko ñëw nañ ci 8 heures nee na kon ñooñu pëseefu neen la waaye sëriñ bi gis na ko yal na leen yàlla fay sëriñ bi mi ngi leen di dana la ko jox te amul lu dul barkeb sëriñ Touba barkeb sëriñ Omar loolu mu am moom doy na ko capital jox na leen di lu leen doy sëkk nee naa xolam sedd mi ngi leen di ñaanal yàlla yoonu jàpp gisee bii yàlla mu mujj tey tàmbal ngeen ñu nii ñi ngi koy séntu déwén di ko séntu déwén déwén yàlla nañ ci àgg ci fekk ak tal ak man sëriñ bi daal xolam sedd na ñii fi toog nag ku ci dul doomam bi am sëtëm moom mii ci la bokk ñi ngi koy jégalu sax toogaayu kaw ndax moom la ñu xoole Serigne Touba moom la ñu xoole Serigne Omar fii di penc bii nag mooy pencum Serigne Omar na ngeen yëg ne région yi ak dëkk yi fu ci ne Serigne Omar am na fa lu mel ni ñi ngi ñaan ci barkat Serigne Omar yàlla faj seeni aajo faj suñuy aajo ci gàttal Serigne bi xolam bu set moo ko tax a gën waaye bi mu duggee ci biir xalaatoon na sax mu ñëw moom mbooloo waaye yëg li ñu ko defal te jaara ko ci sëtam bi dafa tax mu ne day jug toog ak yéen yëkkati ay kàtt ñaanal mbooloo mi ñaanal leen yeewu leen ba déwén ak jàmm tàllal leen sëriñ baa ngi ñaan ku ne na tàllal te fas ci li nga bëgg yeewuwul nag ñi ci des ñii rek la ni yeewu médecin yi la ni yeewu waaye ñi ci des dinañu toog déglu kàddu yi ci des kon bu ko defee ñu continuer liggéey di leen xamal ne waa kër Serigne Modou Habib Diop ci njiital Serigne Cheikh Omar moom Serigne Modou Habib ak njabootu Serigne Bachirou gépp ñu ngi ci jataay ñoom lan dara jaale woon bis bi ànd koog bunti kër Serigne Omar yi njabootu Serigne Abdou gi njabootu Serigne Malick gi njabootu Serigne Assane gi njabootu Serigne Naar Omar gi njabootu Serigne Moustapha Diop bi ñëpp ñu ngi ci biir baas kon nag doom yi ñëpp teewlu kàddu yi nga xam ne ñoo fi Serigne Cheikh Tour jàngkat bokkul ci kër Serigne Omar te doon ko way Serigne Omar gàttal baa ngi ci ku ko bëgg soo ñëwee ci moom wala ci waa éducation kaset boo bii am na ak CD am na ak carte mémoire am na ak carte CD bi ñaar téeméer lay jar carte mémoire
moola mbaay yàlla mooy sa borom borom Tuuba borom Xaadimul Mustafa Sëriñ Seex Omar mas na ko wax ne yow ki nu moom moola mbaay yàlla mooy sa borom bu ba tey xamuma kon bu ko defee dudul moom dañuy jëkkee kàddu yi nga xam ne moo jóge ci délégation bi jóge kër Serigne Modou Habib te ñu dara jaale woon ko bis sunu noppee jox Serigne Khalifa mu delloo leen kàddu yi cant ak kàddu yi gërëm ñuy door a continuer jotaay ndax ku ci ne xam ne ne guddi tey bii ñenn ñu bari ci njaboot bi dañ leen a war a muur ñu dem kër tey kilifa yi ñoo ko war a taxawu ji moo tax ñu bëgg a yombal kilifa yi jox leen ñu yëg seen kàddu ñun ñu des fi ànd ak tànk yi ci jàng Serigne Cheikh Omar moom sëñ Maxtaar moo yor seen kàddu القول قد سار وهو الذي سار من كانوا عزيرته في دين أخجل من حاز العلا درا بدر العزيرة في سر وفي علان لولا وساول من خطب البصر مفتلتي سمعت فلتي حبيب الله أكون جبوتم شيخ مودو الأبين جوب كتامولي شيخ عبد الله مودو بايبا وخل بلاي سريو مرجوب لدفع بايبا وخلنا باي شيخ مودو بايبا Cheikh Omar Diop la dugg baay ba waxal na baay Cheikh moo nuru baay ba ma dellu ñaanal doomam yu ndaw ya waxal ne Maxtaar la gudd fan lool te ay Serigne Saliou Diop mu gudd fan lool te doon ku nuy naw ci xeeti diine Cheikh Modou Habib Diop
dem góor ñi jeex na naa leen jigéen ñi naa tàmbalee fii ñaanal jigéen ñi من إبليس الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جملة ci turu Serigne Cheikh Omar moom Cheikh Mouhamadul Habib mu jëlee ak nuyoo ci waajuram sëriñam Cheikh Mouhamadul Muxtaar moom Serigne Omar jaar ci Serigne Cheikh Abdoulahi moom Serigne Bachir ak njaboot ak Serigne Goumba moom Serigne Sali ak njaboot ak Serigne Bachir yëpp muy nuyoo di ziare bokkam yu tedd yi ñu fekk ci jataay ak sëriñam yi ak magam yi di leen seedeel ak cant boo xam ne cant xol la ci moom ak ci njabootu sëriñ Basiir yëpp di ko seedeel ci sëriñ Omar yëpp di teg cant boobu ci loxol sëriñ Cheikh Mbacke bi nga xam ne mooy xalifa njabootu sëriñ Omar yëpp cant boo xam ne sore na ci seeni xol te amul leen lu ko mën a misaal ba mën a jot cant boobu di am mbégte bu baax ci bis bii ñu tuddee Cheikh Mouhamadul Habib loolu sëriñ Cheikh Omar bii xalifa sëriñ Mouhamadul Habib ak njabootu sëriñ Mouhamadul Habib yëpp ak njabootu sëriñ Siiru yëpp ñu ngi am mbégte bu baax mbégte moo xam ne mënuñu koo misaal ba man koo nettali waaye loolu li arab di wax laa xam ndax bu ñu jëlee ak bis tuddee ko Cheikh Mouhamadul Habib di doomi sëriñ Omar ak Soxna Jaara Cuun te ñaari waajuram yooyu kenn ku nekk ci ñoom di banqaas boo xam ne dafay ballikoo ci leeru suñu borom subhanahu wa taala kooku tuddee ak njabootam wala seen njaboot bis di arab di wax ne dafa tiitaal xaw nu baarita dafa mel ne jox nga xala gi dafa yàq Cheikh Mouhamadul Habib nag kenn ku ne war na koo xam ci ab taxawaay ci ay jëfam sang la sang boo xam ne gannaaw bu mu bàyyi ko ci ñaari way jooyo jaare nañ ko fi ñuy jaare na doomi soxna yëpp ki ko jàng alquran mi ngi bokk ci njabootu Sëriñ Omar te Sëriñ Malick Daam moom la ko Sëriñ Omar joxoon jàngal ko alquran ba mu àggal bàyyi ko fa Sëriñ Omar boolewaat ko Sëriñ Abdoulaye mu nekk fa ab diir jóge foofu Sëriñ Abdoulaye xamal ko ne gërëm naa la jóge foofu nekkaat ci magam sëriñam Sëriñ Basiir nekk ci moom na ko dann liggéeyal ko ba dàq ngërëmal moo tax bi Sëriñ Basiir wàccee rek moom moo ci topp nekk ci xalifa Sëriñ Omar toogaay bu rafet liggéey ci liggéeyu kawe wane fi jëf yu mat sëkk yu wan na kii doomi soxna la nitu yàlla la jëfam yi ci kër ak ci njabootu Sëriñ Omar gépp lu waaye gàtt xam-xam ak gàtt gis-gis boo tëdd di ko jëfam yu tedd moo waral bi mu toogee xalifa Sëriñ Omar ak bi mu ko toogagul
fonkoon njabootu Sëñ Omar gi dayoon na waar ba kenn ci ñoom boo ko masaan test bay tàggatoo moom daf cay jële aal te wane na jataay bi doyul léegi mun a bëri na sëñ Moustapha laay seet léegi mun a bëri sëñ naa ko wax laay ani xéewaloo ji tey loolu safoo gi safoon njabootu Sëñ Omar gi moo ko may koo xam ne it ay mayam ak jëfam ci njabootu Sëñ Omar di bari jumaa ji jàkka ji nga xam ne moo ko jiitu ñu ngi ko tabaxoon ci loxoy Cheikh Mouhamadou Habib moo ko tabax ba sëriñ Cheikh Mbacke ñëw def ko jumaa bokkoon na ci liggéey yi liggéey ci kër gi daara Sëñ Omar bu ñu ko dee Cheikh Mouhamadou Habib ci la jógee moom moo jënd pàkk wane na daara Sëñ Omar la ko bëgg a def ba sëriñ Cheikh Mbacke ñëw àggal mu tegoon ko ci loxoy sëriñ Sali bokkoon na ci ay jëfam yi ni mu jëflanteeg njabootu Sëriñ Tuubaa taawam di Cheikh Abdoulahi mi ngi ko joxoon Cheikh Abdoulahi moom Sëriñ Tuubaa jox ko ngir kóllëre bu mu amoon ci moom ak liggéey bu mu doon liggéeyal Sëriñ Omar ci njabootu Sëriñ Tuubaa nga xam ne daana wax na njabootu Sëriñ Tuubaa gépp liggéeyal naa leen ba dàq seen ngir loolu ki ci mujj ci njabootu Sëriñ Tuubaa bi seede na ci mooy Cheikh Sali wax nañ ne xalifa bu Sëriñ Omar bi ko Sëriñ Mouhamadou Habib toogee bi ñu jugee di siyaare bi Sëriñ Sali bi mu dalalee ñu mbooloo bi ba noppi di leen sànni ay kàddu ak ay cant xamal na leen ne Cheikh Mouhamadou Habib mii du tey ko njëkk gis sama xarit la woon lu jiitu lii di ñëw daana jël yaramam tedd wa loxom ba di ko raay ci Cheikh Mouhamadou Habib ci loxo bi di ko ci raay naan li ngeen xam ne Mouhamadou Habib sama xarit te loolu dafay mel ne dafay fàttaliwaat diggante Sëñ Omar ak Sëñ Tuubaa li mu ko tuddee woon muy ab xaritam te Sëriñ Tuubaa Sëriñ Salim bi ab caatam di xalifaam bi ci mujj Cheikh Mouhamadou Habib bi di xalifa Sëñ Omar ca jamono booba dafay mel ne jotaay booba ak kàddu yooyu ak kóllëre yooyu dafa delloowaat seen jotaay boobu jëloon na it Cheikh Mouhamadou Habib Cheikh Abdoulahi jox ko Sëriñ Baara muy àggale ci moom ab liggéey moom Sëñ Baara moom Sëñ Fall wax na ne Cheikh Abdoulahi daana bés Cheikh Mouhamadou Sëñ Abdoulahi daana ko bis moom Sëñ Tuubaa di ko bés ba mu yàgg mun a tekk ab diir na ko Abdoulahi mun a ko jóg mu ne ko tey daan diir ab daan na dënn ab diir daan na moo na maak Sëriñ Baara moom Cheikhul Khadim duñu mën a yàgg ci àdduna ndax xaj bi Sëñ Abdoulahi moom Sëñ Mouhamadou Habib nee na ci Sëriñ Abdoulahi moom subaa la ko dégg bokkoon na ci ay jëfam yi taal bi gim doon ba Sëñ Omar bisam bii ñuy tiitaroo ak di ko ndam muy doon ndam ci ñun di doon texe àdduna ak alaaxira ci ñun bi koy Sëriñ Omar di woote min ko jaarale ci jëmmam jooj yónni ko demal njaamu jege Louga Kokki képp koo xam ne ab taalibe la nañu daje fii ci Mbàkke Bawol fukki fan ak ñeent ci Tabaski sant na yàlla ak Sëriñ Tuubaa ci xéewal yi sunu borom defar jaar na ko ci Seexu Xadiim xéewal yooyu wax nañ ne Cheikh Mouhamadou Habib bin koy xibaar na ko ku tedd kii ku baax ci génn na jamono wax na ne dafa aalu bay dox ci kaw sàkket te loolu Sëñ Baara moom Sëñ Fallu nettali na ko ne Cheikh Mouhamadou Habib bi nekkee ngay siiri daana aalu di jaar ci kaw sàkket kon kooku kenn ku ne xam ne ci góor yàlla yi la bokk kon nee na njabootu Sëñ Basiir gépp rawatina Cheikh Omar mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mouhamadou Habib nee na loolu ñu xamoon ci Sëñ Mouhamadou Habib muy joxoon bu mat sëkk ci taalibe yi ndax di doomi Sëñ Omar yónni ko mu am ca posteef loolu ba biñ ko tàggee Sëñ Omar dafa xamal ci doon joxe tàgg bi ne ko soo ma waxatee loolu ma teqale sa baat ak sa doom ngir fu ko Sëñ Omar tolloon fi ko Sëñ Omar tolloon ak njabootu Sëñ Tuubaa gi moo tax sëñ Cheikh Mbacke nii ñu tiitaroo Cheikh Mouhamadou Habib moo ñu ko joxoon ci mujj dundam joxoñ ñëpp xamal na leen ne kii mooy xalifa Sëriñ Omar ku ñu war a wàggal te loolu mbégte la mu am solo jëf la yu am solo yoo xam ne jëf na ko yàlla nañu ko sunu borom
ñoom ñi ngi sant njabootu Sëñ Omar gépp di ci laafaale mbooleem taalibe ndax lii kat ñu wax dafay mel ne Sëñ Mouhamadou Habib daf ñoo jàngal aw yoon nee na doom la ba noppi wëlbati ko doon taalib te noonu mu ko defee noonu la ko njabootu Sëñ Omar gépp defee ndax moom li mu def nii mi ngi ko jàngee ci Sëñ Omar waajuram ak magam yu baax yu tedd yi ko fi jiitu kon loolu ab joxal na ci ñun ñëpp ñu war a xam ne kon mbir mi ngi nekk ci doomi soxna ba noppi laxasaayu di liggéeyal sëriñ comme ni mu ko doon defee moom kon ñi ngi sant njabootu Sëñ Omar gépp te sëriñ Cheikh Omar ak njabootu sëriñ Bachir gépp ñi ngi yeesal seenu taalibe ak seenu jaayante ci sëriñ Cheikh Mbacke di ko yeesal ci njabootu Sëñ Omar gépp di leen xamal ne seeni surga la lépp lu ngeen bëgg su ngeen leen ko sante fo sas yu mën na jóge wala fu ndigal lu mën a bàyyi ko takkaay ànd koog ñoom luñ sëriñ bi joxal nag bala ñoo tëdd ci lan wala bala ñoo am lu leen neex dañu ko dagg kon ñu ngi ñaan suñu borom mu yàggal leen yàggal sëriñ Cheikh Mbacke yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mokhtar mi nga xam ne mooy seen sëriñ di seen wéy yàggal fi njabootu sëriñ bokk na la fay nangoo wujj kon ñoo ngi koy ziar bu baax di naan ci bisu wéy juróom bii suñu borom yàgg ko fi yàggal ko fi lool te yàgg yàlla bu wér man dal fekk ci barke Cheikh Omar radiyallahu anhu ñu ne Serigne Saliou Diop doomi Kabir Diop ak soxna Ndeye Soda dafa réer ñu ngi koy wër képp koo xam ne gis na ko mën na koo indi fii Serigne Saliou Diop doomi Kabir Diop ak Ndeye Soda bu ko defee dañuy teewlu kàddu yi Serigne Khalifa bu jóge ci Serigne Cheikh Mbacke muy kàddu yi delloo ci tant ak ngërëm ci njabootu Serigne Modou Habib bi ak njabootu Serigne Omar Diop gépp su noppee tu tànk yi ñu ngi ñaan ñëpp ñu teewlu Baye Cheikh Diop jàngkat xasida mu jàng ay xasida ba ca kanam a kanam ñuy door yëkkati jataay Serigne Khalifa nee na ginnaaw mu leen nuyoo mi ngi sàkku ci képp ku fi teew muy jàng Fatiha bu sell falaxe ak naasi ayatul kursi ñaan Serigne Cheikh Mbacke Diop Serigne Makhtar ak mboolem njabootu Serigne Omar gépp ñu yàgg fi lool te yàgg jànd ak wér sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu ci kàddu sëriñ bi di leen xamal ne ndaw moom buñ ko yónnee ñamuy waxal jëmmi ka ko yónnee la ni xool kàddu yi bu guddee wala bu gàtt buñ ci taataani sëriñ bi am ci lu kawe sunu njort yàlla nañ ko sëriñ bi defal sëriñ bi nee na sëriñ bi mi ngi leen di nuyu gannaaw bi mu santee gërëm ñaanal sëriñ Makhtar ba nopp te bëgg loolu sarti mboolem njabootuk sëriñ Omar bi sëti sëriñ Omar yi fi nekk katama ba ki ci gën a doon ndaw taalibe sëriñ Omar yi sëriñ bi mu ne amaan na mbégte mu yees yaakaar ci dolliku xam ne pas-pasu daaw ba ak la ko weesu moo teewaat tey xelam dal xolam sedd beral loxo nag ci biir kër sëriñ Omar
kim bokkal bis bi tey magam na tumbi jox ko wax bàyyi fi ak moom joxañ ko njaboot muy Serigne Mohamedou Habib wàcc ab toogam jox ko nee na kooku mënu koo fàtte mi ngi koy ñaanal yàlla di taasu ci barkeem di ko ñaanal ak njabootam moom mooy njaboot Serigne Omar Diop yépp waaye nag ci bopp ba nag gannaaw Serigne Makhtar tey Serigne Baye Cheikh mii la Serigne Baye Cheikh Serigne bi yónnee na cant yu kawe ak ñaan yu yaakaaru yàlla na ko yàlla nangu jëm ci yow ak njabootu Serigne Modou Habib sar ba àgg ci njabootu Serigne Omar bi yow de mat nga wéttal ku ne bëgg na am rakk ju mel na yow ku ne bëgg naa am doom ju mel na yow bari njariñ gàttu làmmiñ gàttu tànk am pasteur woyaf kon yéen nga xam ne Serigne Modou Habib da leen a bàyyeeg Serigne Baye Cheikh am ngeenum Serigne Modou Habib am ngeenum Serigne Omar am ngeen sëtu Serigne Omar xanaa ñaanal ko rek moom ñi bokkal Serigne Omar rawatina ñi bokkal Serigne Modou Habib bisu Serigne Modou Habib aw fan Serigne bi nee na bisu tey bi neex na ko ndax defin wi waaye lépp delloo na ko Serigne Omar ngir mu fekk ñu ci suñuy soxla dox suñu diggante ak tawat yi xëccal ñu li nu xamul fu mu ne te ab taalibe bi jullit war koo soxla nee na ngay sax ci mi ngi koy ñaan Serigne Omar bu loolu jàllee yéen sëtti Serigne Omar yi tamee ko Serigne Naar Assane Serigne Cheikh Malick Serigne Cheikh Magat Serigne Baye Cheikh Serigne Cheikh Abdou ak mboolem Serigne Omar yi yéeg ne wuy si ngeen ko ci wooteeb Serigne Omar bi mu doon Serigne Omar ngeen ànd ak moom bi mu ne ñaan yàlla yokku leen seen bopp ngeen koy defal waaye sagal ngeen ko ci sagal yàlla xam na ko Serigne Omar xam na ko yàlla na Serigne Touba fayal boppam nee na mi ngi leen di wélikoo di leen yónnee ay kàdduy sant ak ñaan ci Serigne Makhtar mi ngi ñaan ànd bi yàgg nee na yàlla dimbali na ko lool bi mu doonee Serigne Omar te tofloo Serigne Makhtar te Serigne Makhtar li tàmbalee ci Serigne Assane ba Serigne Modou Habib ku fi mas a toogal Serigne Omar mi ngi ci sa wet di sàkku sa ngërëm di dox sa yónnent dox sa diggante mbooloo kon ndokk nag ba bi nga xamante bii na jóg na moom war a saytu mbirum Serigne Omar waajale ko Serigne Makhtar nee na mi ngi koy sant bëgg leen jottali ko ci biir
gën a man fédération bi seenu kaddu tey sëñ bi gis na lépp yàlla gis na lépp taxawaay yi ndax bëgg bis bi jàkk di ko sagale moom di ko sagale Serigne Omar fu ngeen ci toll rek ay bëtam ci tànkam mi ngi ci mbooloo mi ak jëmmam xam na seeni coono ak yittewoo gi ngeen yittewoo Serigne Omar kon mi ngi sant Serigne Omar jataay bu njëkk bi ñu ngi koy jox ndigal mu nekkal ci sëriñ bi ñaanal mbooloo mi yéene sëriñ bi ak si ci ñun sëriñ ñaanee ñi ngi sàkku ci tout tànk yi ñu teewlu njàngum sëriñ Baye Cheikh mii suñu noppee ànd ak sëriñ Khalifa ci njabootu sëriñ Assane gi ci ouverture exposé bu éducation bi door a ñëw ci sant bi fu waay toll na tàllal sëriñ Assane ñaan ci ndigal sëriñ Mbacke bootu Serigne Assane gi ñu àgg ci baasu éducation bi te tout tànk yi toog teewlu njàng mi Allah.